asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi noo ngi leen di nuyu di ñaan borom bi tabaraka wa taala boole nu defal tawfiq vidéo bi ma bokk ëndaale ak a neexoon ma bañ koo déglu ndax mettitu xol wi nga xam ne moom laa jële ci déglu gi ma ko déglu ndaxte mi ngi làmboo nit toog jàngalu nit ñi li nga xam ne loolu la yàlla wax ci ay atte yoo xam ne ay ndigal la ñu war koo def wala ay tere ñu war koo bàyyi ngir yegg ci ngërëmal yàlla waaye ma nga leen di ñaax ngir ñu dem ci dëkk ñaan boroom armeel boo xam ne ma nga fa tëdd gannaaw ba mu faatoo lu yàgg ngir nit ñi dem ñaan ko ngir mu fajal leen seeni aajo maanaam boo tënkee li nga xam ne moo ne ci vidéo bii loolu rek la mbokki jullit yi ñaan koo xam ne dafa ne ci armeel ñaan ko ngir mu xëccal la njariñ wala mu jañal la lor mook ñaan jant bi ak weer wi ñoo yem mook ñaan garab ñoo yem mook ñaan xërëm boo xamante ne yaa ko yettal sa bopp moo xam ci garab nga ko yettee wala dañ koo defare aw xeer wala ban ñoo yem borom bi tabaraka wa taala ba muy digle ngir ñu ñaan ko dafa xamle ni ñaan ak jaamu yàlla la goo xam ne moom képp lañ ko war a def moom yàlla ni wa qaala rabbukum uduuni astajib lakum seen boroom nee na allahu akbar loolu rek doyoon na seen boroom mooy ki nga xamante ne moo leen sàkk moo leen di wërsëgal moo yor seeni mbir moo leen moom seen boroom boobu nee na lu mu wax uduuni ñaan leen ma seen boroom loolu la wax dañuy ñaan leen ma man yàlla képp astajib lakum bu ko defee ma nangul leen seen ñaan léegi kon ndax yàlla mi la digal nga ñaan ko képp moom ngay gëm wala ki lay woo naan la ñëwal ca diw sàngam ca dëkk sàngam ca armeelam nga ñaan ko sa soxla mu fajal la ko ndax yàlla ngay gëm wala kooku la wax loolu moom ngay gëm yàlla subhanahu wa taala xam le ne ñaan googu ak jaamu yàlla la mu ne inna alladina yastakbiruna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin ñi nga xam ne nag dañuy rëy rëylu ba lii ma leen digal jaamu yàlla gii ma leen digal duñ ko def lan la digle uduuni mooy ñaan ga ñi rëy rëylu ba nga xamante ne duñ ma ñaan man yàlla ngir rëy danaa leen dugal sawara waaw léegi koo xamante ne da ngaa rëy ba ñaanoo yàlla ñaanoo keneen yàlla di la dugal sawara waaw boo ñaanee keneen ku dul yàlla bàyyi fa yàlla nag loola moom mooy bokkaale yàlla ga nga xam ne ku ko deewalee sawara ngay sax dàkk mbokk yi kon nanu dellu ci sunu diine nanu jàng alquran lii wax yàlla la joo xamante ne dafa leer naññi nga xam ne xamle na ni ñaan ak jaamu yàlla la ndax ci biir laaya bi ñaan la digle ci tàmbali bi ca mujj ga mu daan ne ku rëy rëylu ba jaamu woo ma jaamu gii ma digle mooy ñaan ma danaa la dugal sawara kon jaamu yàlla ak ñaan la waaw ana koo xamante ne nag moom dafa jël jaamu yàlla googu di ko defal keneen ku dul yàlla koo xamante ne bu ñaanee du ko dégg moom la yàlla subhanahu wa taala doon wax fële ci suratul ahqaaf naan wa man adallu mimman yad'u min dunillah man laa yastajibu lahu ila yawmi alqiyama ana kan moo gën a réer kan moo gën a sànku koo xam ne day ñaan keneen ku dul yàlla moo xam ki nga tiim ci armeelam la moo xam xërëm ba la moo xam garab ga la moo xam weer wala moo xam jant ba la moo xam malaaka ma la moo xam yonent sax la kum mën a doon boo ko ñaanee kenn gënu laa sànku kenn gënu laa réer yàlla dong lañu war a ñaan te boo koy ñaan moom mi ne ci biir armeel bi du la masa wuyu du masa nangu sax ñaan moo tax yàlla ne day ñaan koo xam ne man laa yastajibu lahu ila yawm alqiyama ba yawm alqiyama di taxaw du la masa wuyu moo tax ñii ñaan ñépp dañuy dem di bokkaale yàlla waaye ka ñiy ñaan du yàgg ba mu wuyu leen du yàgg ba mu nangu seen ñaan wa hum an duaihim gaafiluun ñaan nga ngay ñaan borom armeel bi aw nit ñëw ngir takk buum ci sa baat man laa wutalub gétt saa yoo wëttee dem bu ngoonee nga dellu si ñu takk buum ci sa baat di la jëfandikoo nit ki lay digal loolu lim lay digal kim lay digal nga di ko ñaan kooka yëgul ne sax yaa ngi koy ñaan
wa hum an duaihim gafilun. lii mooy yow miy ñaan fii ci àdduna situation bi nga nekk ak situation ki ngay ñaan ne xamul ci yow dara. waa léegi bu yowmal qiyaama taxawee nag bàkkaar ba moom ma nga fa des muy bokkaale yàlla gi nga jël jaamu yàlla gi nga jël jox ko keneen ku dul yàlla muy ak bokkaale yàlla. wa ida xushira annaasu yàlla nee na yàllay wax de bu ëllëgee bu ñu pangee nit ñi dajale leen fële ca bisu penc kaanu lahum aadaan ñene woon ca bàmmeele ñu leen di ñaan nga xam ne ay nit ñoom nga jàppe woon ñu baax ñu lay propagande nan la ñëwal ci dëkk sàngam ñaan borom armeel ba ngir say aajo faju benn yëgul woon ba ngay ñaan say aajo fajuwul bàkkaar ba des fa ëllëg yowmal qiyaama nag ñu ñëw nekk sab noon kaanu lahum aadaan yàlla ne yéen de ñii de yéen lañ doon ñaan ñëw seen armeel di ñaan ay nit toogoon ca àdduna ngeen jàppe leen ñu baax ñu leen di propagande di leen woo ngir ngeen ñaan leen seeni soxla ngir ñoom ñooñee nga xamante ne ñoom lañ leen di naxe mën a nekk ñoom ñu mën a toog ca kaw continuer nekk seeni sang yéen ngeen nekk seeni jaam ñii yéen lañ doon ñaan ñañ doon ñaan nga xamante ne ñoom ña nga woon ci seen biir bàmmeel daa di weddi loola daan ne yàlla ñun musuñu leen a digal ñu ñuy ñaan musuñu leen a digal ñuy ñaan fekk ne am na ñeneen ñu ñëw seen gannaaw ñoom ñoo xamante ne dañoo bëgg a nax nit ñi bëgg leen a def ay jaam te xam nañ ne li dox seen diggante ak ñoom mooy nit ñii nga xamante ne ëppal nañ ci ñoom ñu leen di digal ñu leen di dem di leen ñaan te ñoom ñoo dox seen diggante ak moom dañ koy weddi wa kaanu bi ibadatihim kafirin. gis nga foofu ñaan la tàmbalee mujj gi mu tudde ko ak jaamu yàlla kon ñaan gañ leen doon ñaan ak jaamu yàlla la ñu defal ko keneen ku dul yàlla ñooñee ñu ko doon defal dañ koy weddi ëllëg yowmal qiyaama nekk seeni noonu mu des falan mu des ñi nga xamante ne nag ñoo taxawoon di ñaan nga xam ne seeni soxla fajuwul ci àdduna ndax ñoom ñi nga xamante ne ñooy dem ca bàmmeel ya di ñaan boo xoolee ñoo gën a torox seen dara matul ci fii ci àdduna nga xam ne ñi leen di nax naan leen kaay leen ñaan borom armeel bi ñooña ñooy nangu alal ji nga xam ne moo ne ci ñoom di dunde moo tax dañ leen di supérieur féete leen kaw fii ci àdduna oto yi ñuy dawal duñ ko dawal kër yi ñuy dëkkee duñ ko dëkkee luñ leen di naxe ñene ca biir bàmmeel ya naan leen kaay leen ñaan ñii ñoo yor mbir yi ñii ñooy defar seeni mbir waaye nag kaay leen defar sunuy mbir ñun li ngeen yor jox ñu ko jox leen ñu ko te dem ñaan ñee ne ca biir armeel ya bu ko defee ñu jël seen la ne woon ca seeni poche jox leen ñoom ñuy dunde ñoom ñu dëkkee ak torox tànge lii àdduna la ak yowmal qiyaama li yàlla wax leer na dañ leen di weddi nekk seeni noon fan la ñuy mujj mooy safaan yàlla ñu ci yàlla musal kon mbokki jullit yi nit ñi nañu bokk yeewu nañu bokk wéetal yàlla nañu bokk wan gannaaw képp ku ñuy woo ci jaamu aka ñaan aka yaakaar keneen ku dul yàlla. ana nan ngay waxe nit ne ko boo ñëwee béréb sàngam moom képp na la indi ngir mu defal say mbir dana la doy sëkk. ana yàlla moom lan la dese yàlla mi ne woon ku ma wékk say mbir man danaa la doy sëkk ñu ne la déedéet fii yàlla amatu fi place baay ak maam sunu kilifa rek moo fi am place cër bi ñu waroon a jox yàlla jël leen ko jox ko sunu baay wala sunu maam wala sunu kilifa bu ko defee ngir jox gi ngeen ko koy jox mooy tax nun nu mën a toog ci seen kaw yilif leen di leen jëfandikoo. mbokki jullit yi nanu bokk yewwu nelaw yi yàgg na yal nañu yàlla borom bi tabaraka wa taala mayug dégg ci diine ndax kum ko defal na mën a ci yow aw yiw